tey kii nu ñàkk melal jëmmam jëmu junata ku mel ni sëñ Atou Diagne jàmbaar yi sëñ Touba. tey kii nu ñàkk melal jëmmam jëmu junata ku mel ni sëñ Atou Diagne jàmbaar yi sëñ Touba. dee jël nga saadix murit jullit bu daal laxasu biroy saxaaba ya def soldaaru sëñ Touba. xandoor bu dammee ci waar wàcc na waaye du tee ka ñàkk xandoor xalam kam ñàkk biir Touba. jooy naa ko wallahi ngir weetaa ngi xëy na ma dal fu may gisee te jëmam ji bëgg sëñ Touba. sëñ Atou xam-xam ba ak kattan ga ndaw ba ci mag ma seefu koo xam fu dul liggéey sëñ Touba. tàggat ci ay ndaw ba foo gis waajanaa murita mu tagg der ga di dox service sëñ Touba. tàggat ci ay ndaw ba foo gis waajanaa murita mu takk der ga di dox service sëñ Touba. ma jaal ko sëñ Muntaxa kay taalibeem di xarit kam tànn doy loo ko ngir doy loom nga sëñ Touba. fa seex ya féete sëriñ Touba nga féete ci jëf te wàcculoo ñàkk nañ ab sak fa biir Touba. waa xis bu tarxiya sëñ Yusufa Jóob sama njaal teg naa ci sab loxo jox daaray sëriñ Touba. te dellu jaal ko umab lislaam bi ñëpp a ko miin sëñ Atou roy teef ba def jàmbari sëñ Touba. te dellu jaal ko umab lislaam bi ñëpp a ko miin sëñ Atou roy teef ba def jàmbari sëñ Touba. sëñ Abdoulaye teg sëriñ Saalix ko gis la fa muñ Pastef nga àndeek sëriñ si yàgga moom Touba. Baay Jaañ na yàlla teral jéggal la woon la mbégam nga tàbbi aljana dëkk ak waaja moom Touba. Baay Jaañ na yàlla teral jéggal la woon la mbégam nga tàbbi aljana dëkk ak waaja moom Touba. amin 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 ya rabbal alamin